pal moo tax ñuy weccoo ay kàddu yu ñagas di xeex bay tuur deret ak di faat bakkan ñii di xuloo ak di noonoo homme de tenue ak civil yi mel ni ay ennemi lañu nañu yeewu te fàttaliku ñi ñu doon ñun ñépp ay mbokk lañ budul ci dëkkuwaay di ci diine te diine jooju moo ñu tere ñuy noonoo ak di lorante ndax di ngeen réeree di yow tuur deret wala boo xamoo leen lu nekk ci ñaari nit yu tongoo ak pal dong jarul lii nan ci dem ak sérénité civilisation dal yaru ak jàmm te bul fàtte ne voté bi ngay voté kóllëre la bu la borom bi di laaj ëllëg kon bul sànnil kenn sa carte ndax sa mbokk la wala yéen a bokk fi ngeen dëkk wala moo la neex wala bu gañee sedd la mais plutôt ki nga xam ni wóor na la ne moo yeeyoo place ndax ëllëgi réew mi jàppal ni mu ngi dépendre ci ki ngay voté ginnaaw ba gëm nañ ne yàlla dogal na ba noppi nañu def suñu devoir te toog xaar lu yàlla def ñu sant te xam ne moo gën ku sàgganee sa diine nag jëndee ko addine keneen wala kontaan te keneen wala ngërëmu keneen xamal ne yaa gën a kann su addina du fii lay yem kon nañ ci dem ak contrôle ak nite ku mat sëkk